asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa leen nuyu di leen ziara di leen dalal chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar tey damaa fas yéene partager ak yéen si lu gàtt rek secret bu am solo lool ba dox si wàllu mbiri àddina ñi nga xam ne ñu ngi ut liggéey mu xaw a jafe ñi nga xam ne ñu ngi am liggéey bi sentiruñ seen bopp na ñoom ñu ngi dem si kanam mu métti nga am soxla doo ko mën a faj. gis na daal lépp daal mi ngi dëgër ci yow mu nekk caabi joo xam ne lu ne mën na ko ubbi moo xam nga ne si ay jafe-jafe si ay problème si ay jàppal bàyyil yéeg ak wàcc ak jafe-jafe boo mënti nekk si kaw suuf rek boo ko defee yàlla mën na la dimbale dégg nga incha allah mu nekk secret boo xam ne jafewut caabi joo xam ne mën na ubbi lépp ku nekk mën na ko bindal boppam mi ngi nii seen kanam écran incha allah ngeen def ko incha allah. mi ngi noonu da ngeen di bind Fatiha ba mu jeex Fatiha mi mu alhamdu bi rek la ñuy yaatal def si li ngeen si gis noonu ci digg bi mooy li ñu bind si mi biir mi ba pare tëj ko après tëjee ko itam nga continuer ko Fatiha bi da ngay continuer ba wala daalin amin soo paree nga teg si xawaatim bii ngay gis tëjee ko allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatirima uxliqal xaatilima mooy salaatul Fatiha ba mu jeex wala boo ko mënul nga def ko tam allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim loolu mooy tëj bi soo paree nga jël ko muy benn yoon da nga koy bind def ko ut benn butéel bu ndaw def ko si da ngay def ndox nag si butéel bi ba pare jël kay gi def si biir ut ñetti parfum yoo xam ne amul alcool ñetti parfum mën naa nekk miski kaaba bintu sudan ak waduudu su mënta nekk yooyu itam nga xool yi nga xam ne am nga ko te yomb na la ay parfum yoo xam ne amul alcool nga def ko si but bi set boo xëyoo rek del raayu sa yaram sa yaram yëpp tooy bu ko defee incha allah da nga gis ay soppeeku si sa mbir ak yi nga xam ne moom nga bëgg kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatulah